asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaame Sen Sport 221 Manchester United am na li nga xam ne mooy ñetti victoire ñetti match yi mu mujjee football xibaar la di Manchester équipe la boo xam ne lu jege atum yàlla ngi ni ñu ngi football maanaam depuis Amorim ñëw fa ak léegi mënuñu woon ab sax ñaari victoire yu tegloo ci English Premier League waaye fi mu ne nii ñetti la ñuy doxandoo ci jamono bi gannaaw bi ñu fi dóoree yàggul dara équipe boobu di Sunderland ñu jóge ca dóor équipe bi di Liverpool tey jii ñu dóor Brighton voilà mu mel ni xel commencé nay dal ci match ñetti victoire 9 points gaay loolu am na solo ndax tëwoon na leen lool ci li nga xam ne mooy match yi ko jiitu fi mu ne nii de ñeenteelu place bala ca la ñu toog 4e place waaye nag am na équipe yu jouégul tey jii daal fi mu ne nii bu ñu doon yëf yi na fi yem voilà Manchester dafay dem Ligue des Champions kon loolu gaay am na solo trop léegi ñu gis ne li nga xam ne mooy match yooyu nga xam ne daal dina koy gagné moo ko may mu am lu toll ci 16 points fukki poñ maanaam ak juróom-benn voilà fi mu ne nii digganteem ak ki nga xam ne mooy Arsenal bi jiitu ñetti poñ rek ka fa dox waaye nag dañuy fàttali rek Arsenal jouégul voilà tam moom juróom-ñetti journée la joué gum jamono bi mu ngi ci 19 points toog ci bopp classement bi bu ñëwee nag ci match boobu nga xam ne United joué na ko tey jile victoire bi ki nga xam ne moom la ñuy wax Bryan Mbeumo moo ci gën a ràññeeko Mbeumo dafa daal di dugal 2 buts ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Matheus Cunha moo dugal but bu njëkk ci match bi ci 24e minute boobu mooy premier but bu mu dugal ci li nga xam ne mooy équipe bi di United Cunha bi ñu ko signé ba léegi mënul woon dugal tey jii dal dinay soqeeku kon dugal na biwoom bu njëkk waaye nag keneen ki ci topp mooy Carlos Enrique Casemiro bi nga xam ne tey jii bit boobu nga xam ne Cunha dugaloon na ko sax moom moo defoon passe bi kon moom dafa nekk buteur nekk passeur moom kooku di Casemiro maanaam dugal na joxe na maanaam mu dal di def passe décisif léegi nag ñu gis ne kooku nga xam ne mooy Cunha ak Casemiro ñoom ñaar ñoo bokk benn dëkk mi Brésil li nag taarix bindu ko maanaam njëlbeen bi yoon la ñu gis ñaari joueurs brésilien jouendoo ci équipe bi di Manchester United ku nekk ci ñoom ñaar dal di dugal maanaam mosul am Manchester United joué ñaari brésilien dugalandoo ci benn match loolu mu ngi soog a am ci taarix mooy Casemiro ak kooku nga xam ne mooy Matheus Cunha Casemiro nag moo ci ëppale ndax moo dugal benn bi ba noppi def ti li nga xamante ne mooy passe décisif ci kooku nga xam ne moom la ñuy wax Matheus Cunha biti yemul foofu ki nga xam ne mooy Mbeumo moo dal di ñëw amal li nga xam ne mooy ab doublé maanaam 3e bi ak 4e bit bi yëpp kooku de Bryan Mbeumo moo ko dal di dugal moom bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci équipe di Manchester United ndax fi mu ne suñuy xool moo nekk seen meilleur buteur voilà Bryan Mbeumo am na li nga xam ne mooy 4 buts ak équipe boobu di Manchester United ak sax li nga xam ne mooy benn passe décisif kon moom juróomi bal mu ngi ci tànkam ci ndorteelu saison bi lee bit yi nga xam ne dugal na ko nag benn bi ki def passe décisif bi mooy kooku ñu wax Benjamin Sesko beneen ba ca des kii di Luke Shaw kon mu ngi noonu Manchester fi mu ne nii mu ngi bu ñuy xool mu ngi ci 5 victoire xam naa bu taxul woon ak défaite yi nga xam ne jotoon na koo jël mu toll ci ñett jamono bi kon ca kaw lay booxante waaye nag fi mu ne nii mu ngi ci 4e place te toog sax toogam néegandeku la waaye yeneen équipe yi nga xam ne joué guñu bu fekkee am nañu ndam fu mu jaar dina daal di wàcc waaye nag bu lu mu ci teg ci lii muy doxee léegi tey mu mën a booxante ci ca kaw am na nag match yi nekk ci kanamam yoo xamante ni du yomb ci moom benn bi Nottingham Forest la waaye xëy na Nottingham Forest sax ren moom waneegul dara lu dal xel ndax dàqagum na ñaari coach ba tey dara changé gul waaye itam yeneen match yoo xam ne moo gën a métti yooyu mu ngi ci kanamam ñoom waa Manchester ndax war nañu fi jouer contre équipe bi di Tottenham war nañu jouer contre Everton war nañu jouer tam contre Crystal Palace maanaam dinañu dajeek Pape Matar Sarr war a dajeek Iliman Ndiaye ak Gana Gueye jógee ci dajeek Ismaïla Sarr te ñetti match yooyu yëpp benn du ci yomb yooyu moom bu ko gañee damay xam ne dëgg-dëgg Manchester United génn na ci jafe-jafe yi mu nekkoon waaye fi mu ne nii moom nii muy doxee bu dee dakkul dem naa léegi tey mu bokk ci ñi boo xante ca kaw maanaam ci bopp classement bi lu ko jiitu nag tey ji am na match yoo xam ne amoon na ci bokk na Chelsea football club bi nga xam ne football na voilà jamono bi nag dafa dal di ñàkk ci jogante koo doon dox digganteem ak Sunderland da koo dóor ñaari bal ci benn foofu la ci Stamford Bridge mu nekk match boo xam ne Chelsea warul ko woon ñàkk waaye ñàkk gi ma ko ñàkk tey ji dina ko coûter cher Chelsea fi mu ne ni mu ngi 8e voilà mu ngi 8e bokkoon ci li nga xam ne mooy classement bi te bu fekkente ne équipe yi di football gagné nañu ku ci mel ni ñoom Crystal Palace bi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam te jéegul ak ñoom Aston Villa équipe yooyu nekk ci ginnaaw daal bu fekkee gagné nañu Chelsea football club nañu jàpp ne kon foofu mu nekk noonu dana gën a suufee te loolu nag li ko yóbbee du dara lu dul match yi nga xam ne mu ngi koy sàggane te bu tey bi dal di ciy bokk ndax tey ji moom moo njëkkoon dugal Chelsea njëkk a dugal ci match bi dominé woon tam li nga xam ne mooy possession bi waaye nag ñi di waa Sunderland gën leen efficace ci li wàllum dugal Chelsea du ñu dugal maanaam problème mu dugal la ñu am lu tax ba Chelsea du ñu dugal loolu mooy problème bi surtout seen attaquant yi yenn match yi sax bu ñu koy gagné il faut milieu bi jàpp ci wala défenseurs yi tey ji nag ñu gis ne milieu bi ak défenseurs yi doon dugal tey ji doxuñu attaquant yi itam defuñu li ñu war a def xëy na kii daal di Garnacho moom góorgóorlu na dugal benn boobu sax mooy première bit bu mu dugal ak Chelsea ba mu fa ñëwee ak léegi dugalagul woon tey ji dugal na bitam bu njëkk ci benn passe bu jógee ci Pedro Neto waaye kooku di João Pedro dugalul Marc Guiu dugalul
voilà ñoom ñaar nag ñoo fa nekkoon ci kanam gi. Joao Pedro moom ci nelaw yu métti la nekk ndax moom gëj naa dugal lool. ki nga xam ne nag mooy Liam Delap moom wér na xëy na du ñàkk ci match yi di ñëw mu dal di ci bokk waaye daal li ñu jot a gis ci jamono bile ak Chelsea Football Club dalul xel ndax attaquant yi dul dugal loolu yéeme na lool. léegi nag kon ñi di waa Sunderland ñoom dal di profité ci loolu dal di dugal li nga xam ne mooy ñaari bit dañoo ñëw égaliser yemuñu ca ñu dal di ñëw dugal bit bi leen jox ndam ci 93e minute ci jongante gi. Sunderland nag victoire boobu mu am moo ko yóbbee fi mu ne nii mu toogam négandeku ci ñaareeli place bi ndax fi mu ne nii moom itam am na li nga xam ne mooy 5 victoire 17 points nag la am ci jamono bile ndax dafa am 2 match nul ak 2 défaite waaye nag jamono bi moo toogam négandeku ci ñaareelu place bi fileeg Manchester City ñoom Liverpool wala gars yooyu di jouer ñoom Bournemouth ndax ñoo ko wër ak Arsenal bi nga xam ne mu ngi ci kaw dèjà ñii bu ñëpp bu ñu gëñee seeni match Sunderland xëy na maanaam toogaayam bile dina dal di tuxu waaye am na solo ndax fii mu toog nii le xëy na bu gañewul woon match tey bi du fi jot a toog kon moo ngi noonu ndam loolu moo ko dal di jox ñoom waa Sunderland sans ki nga xam ne mooy Habib Diarra nag Habib Diarra temps yëpp dafa blessé joué wul waaye xëy na du yàgg léegi tey mu dellu si yeneen match yi nga xamante ni nag amoon na ba tey ji foofu ci English Premier League bi bokk na ci Newcastle United bi nga xam ne door na Fulham ñaari bal ci benn waaye Brentford war a joué digganteem ak Liverpool li des ci jogante dinañ ko wéyal ni suba